Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci bunt bi nga xam ne moo di buntu Kawsara TV di Kawsara Fall di ànd ak yéen rek ci ñaareelu fanu mbale mi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa santaane mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Basir ñëw ci Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp di borom yitte ju kawe di borom pas-pas bu dëgër di koo xam ne ak laxasaayam naka jekk mi ngi ci ndiggam ngir liggéeyal Serigne Touba ba liggéey Cheikh bi agsi ci moom mu ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nu yéene ko jataay bi ba noppi yéene ko ndam ànd ak moom mu ne ci mbale mi nga xamante ne bii lii mooy màggalu Tuubaa gu jëkk mu jiite mbale mi di Cheikh Ibrahima Fall mu génn nag ay moyens yu doy sëkk ba noppi nag jox ndigal Baye Fall yëpp na leen dëkk bi moom bëgguma fee romb bant loolu moo tax Baye Fall yi xëy na ci mbalit mi waaye bokk yi maa ngi ñaax borom kër yi di ñaax borom sareet yi ab dëkk bu ñu ko setalee ba mu set ngir teeru gani yàlla di teeru gani Sëñ Tuubaa kenn du ko tax xalaat ñi nga xam ne ñoo yor seeni sareet di yor ay nefere nañ xam fañ koy tuuri borom kër yi yor mbalit nañ ko génne def ko ci oto yi balaa màggal gee jàll ñuy seet fu setoon ba noppi ñu dafa jaraat mbalit loolu rafetul kon nag maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di soññ ñëpp nag di wax ne mbale mi moom daanaka ci benn bis lañ ko bale Baay Faal yi liñ dese mooy xëy di tonni sën yi ak di ko defaraat borom kër yi nga xam ne ñi ngi yor ay jali suuf jal ko ci mbedd yi ngir baare mbedd yi nañu xam ne màggal daay lu waay dindi ba gani sëñ Baay mën a jàll wasalaamaaleykum wa rahmatullah
Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer